نوبي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ أولنا بأس المعذر والتعفو من أسنى سلم تدرك بتاي نيجي باس 25 ci Kanzul Awliya wa amal ayatu naka ayay alquran allati ya xam ne tosiri dafay junji ila hasil hadrat jëm ci pay yooyu fu kullu ayatin bépp aaya asaarat joxoñ na ila ma jëm ci loo xam ne doon ulooyati bokk na ulooyati wonu bóoti la muy joxoñ moom du lu ulooya du boor nu boor fay ya moom almutasif mooy kamee looxee bihaa moom xadra bii da xam nga léegi du ñaar ñële almutasifatu mooy kamee loo bihaa ci li may wax ci ay wa xayriha min al maani madaduha ay madam moom laay wax ay yooyu bàyyi na ne walaw daal kaw su taxuloo su dóor ne damaa ragaloon an yu taaliha yër al awraaxi këy bi añ na biin jàmbur mi nahaasa ci lii su ma bañu doon kenn yër nag ay yooyu la sàkkat naa tuddoo sikkaraha sil xadrati kon tudd boobee pay man soo sotan nañ ko yàqalee fil qur'an ci qur'an fi xëy ma ayat loo xam ne benn aaya pay booba nañ ko waxee ci alquran te du benn aaya bañ ku ko liir moo tax bindaale waaw kon bàyyi lim bind bañ ku ko lim bind nii ci téere bañ ku ko liir dafa am lu ma bañ ku ko liir la moo tax bind ma loolu wal ahadis yi ak hadis kasaalika waaye nag waa sa usiru dina joxoñ isaaratin ay joxoñ yoo xamante ni muj ma latin dama koy mbëbës maanaam damay kobos rek damay kobos affaire rek mbëbësan ko rek ku xàmme ba da xaasa gannaaw yi insha allahu taala gannaaw fi passé daane indil ay aay yoo xam ne aayaay ndax mag ñam mbëbëstan bi maanaam dama koo jël rek ne ko këbës rek léegi nag ñu dem léegi nag baax na su ma yu saa yi du léegi ña nga nekkoon ci fële ñu bàyyi ko ca fii ahmadin min ahmadin su ma yu saa yi dafay seet dafay gis nag tanasulu hadratil ahmadiyati wàccak péyëb ahmad ba fil xaqiqati ci xàq ba rabiati mooy numéro 4 ma gis nag xadratu ahmad ba mu wàcc ci numéro 4 woy ya numéro 4 aadamam arwa mooy aadama arwa dafa am aadamam arwa aadamam aswa booba nag mooy aadamam ruuhu ya te it nag xaynu ahmad moom mooma kat de aadama arwa mooy xaynu ahmad te it moom mooma kat nafsu ahmad ñetti bagage yooyu yëpp moom la tudd mooy hadratu aadamal arwa mooy xaynu ahmad mooy nafsu ahmad moom moomale moom moo tax kooka nag ñu jël nag mooy te boo ko xoolee mooy nite ga ñu jël basariye ga raax ko ci kawam nag kon nag mu nekk lool la wa haazil hadratu boobu pay hiya moom allati mooy nga xamante ni asaara joxe ne ilaa jëm a cheikh bi qawlihi pay boobal la cheikh wax ne laa yanaal da am min ci man aadum kenn shay an dara
ilaa bi waasitati Seydi Ali Arasimi moom ak pays 4 numéro 4 booba moom la Cheikh junji ne kenn mënta man jot ci man benn toq te jaarewul ci Seydi ndaxte luy tax mooy Seydi moom mooy jaamam xel wilaay bi maanaam mooy liggéeyal wilaay bi wilaay xamul ñaari jaam benn jaam la am nubuwatu amul ñaari jaam benn jaam la am laaw amul ñaari jaam benn jaam la am kon nag loolu dañu xam benn yooyu fu benn nekk ca bennam nga kenn dafa nekk moom kenn ka rek loolu laa bëgg nga xam du ko nangu kon nag Seydi Ali Arasimi waaye numéro 4 boo demoon doo fekk lu may 4 rek te mën naa ambaale 1 2 3 waaye nag loolu yëpp xam nga ne lim yooyu lim yi yemuy bëri li ñu wax rek 4 rek la dégg rek ay yu bëri rek ñu dikkee da ko 4 kon nag boobee la junji da nga wa qawluhu ak waxam di ne maa xalaf def ma xalifa si waxul mooy waa ji mooy Hadrat Rabe bii mu def mu benn xalifa sama gannaaw waaw léegi nag yow nga nekk ci 5e position ne man dégg nga kon day nee naa man day defoo benn xalifa sama gannaaw moom man Ahmad bii lu mooy waa ji yow nag bi nga dikkee toppaloo ci Ahmad yaa nga topp ca ku ñu wax Ibrahima wala xalifa ba nga nekk ci gannaam Ibrahima waxul wax ji ki wax ji mooy ki nga xamante ni mooy wilaaya bi maa xalaf ci waaw ba moo tax kenn kii rek mooy benn xalifa la am ñu dikk ci gannaam ay naib lañ la tuddee maanaam par intérim wa qawluhu a waxam ne huwa moom mi nii ak ci man bi man sena ci Ababacar kooka nam mel ci man dafa nekk ci place Ababacar wax dëgg la ndaxte Ababacar bañ nekkee ci kii Ababacar dëgg mooy Siddiqul Akbar ba moom doo nga fa nekkoon ak moom bañ dikkee ci xuntu mi ba tey Babacar moo fi nekk ak moom kon nag moom kii ni Babacar taqeek waajam ya mi Rasulullaay ci Rasulullaay ba noonu la mel ci man moom la de moom ni Babacar mel ci Rasulullaay ba moom la mel moo tax fii il faut nga xam nag Ahmadu Rasul bi ak Ahmadu Cheikh bi kon nag nii rek Abubakar mi Rasulullaay loolu moo wax nag moom Saas Gueye boo ko déggee bu la wax naa ko boo demee ci lettre Misri yi ma nga fa moo ko wax moom Misri yi du maa ko wax du sama wax léegi nag kooka lay wax de ne moom la Ahmad wax ne mooy sama xalifa ñetti kàddu yi wax na ko ñetti kàddu yëpp wax na ko moom huwa minni bi manzilati Abi Bakar moo wax ne mooy moom la moo tax kan laa yenaalu minni aadun ilaa baat Seydi Ali Arasimi benn maa xalat saaw ñett huwa minni bi manzilati Abi Bakar ñetti wax yëpp ñett yooyu yëpp moom moo ko wax kon nag ba mu ko waxee Ali Arasimi njëkk ko nelaw ñu ne ñu doon ñeenti weer ñu ne bu doon benn sax baax na ba tey waaye seen wute ñun faale wuñ ko ñu ne fukki at ak ñaar ñu ne gannaaw Ali Arasimi xanaa dem na xanaa dina wut kenn mu ne mu confirmer ko fële ne maa xalaf du la di saaw ñu bëgg mu ne laa yenaan min ilaa bi ñaari wax yi de lañ di xamoon nag nag damaa man nag kooku de man Babacar mel ci Rasulullah noonu la mel ci man wala xar wa warul jaaxal nag kenn an yàq la ko wutu asa rajulu waa jooju góor gën a wax góor gi ne ma koy utu warul jaaxal kay woo keneen bu ko fa keneen utu ku Ali Arasimi nga xam ne moom la yoxoon geneen góor bu dikkee utu góor gële warul jaaxal kenn waaw kon nag léegi lii bàyyee ko wax yow taalibe bàyyi bi doo fexe ba xam nag lii mooy lan li te mënoo xam lii lan li feeg dikkuloo fa bàyyee waxee na lii la mbir mi doxee te mbir mi fi mu waxee ne fii la doxee ci sirul akbar bi rek nga mën liggéey gisee ko fi soo ko mën ta xam nga xam dem koo xamante ni ñàkk ko yàlla xamal mu xamal la waaye te ñu defee fekk xam wax ji su ko defee boo xamee ne Arasimi bi kenn mënut nekk xalifa bi lu mooy kii dong doo dikk ne man laati doo dikk ne ñoom ñaar sànni naa leen ca àll ba ak seen patron ba ñoo xam moo Rasulullah ca àll ba
man mii tey ñun kenn amul man mii la képp tey ndem Aliou Arachim ma fekkoon ci jamono Cheikh moo ko mënta nekk waxuma laa yoon mii tey na leer de kon nag wala xarwa añeex dafa asara jël xayro fafam nag dëgg fa haqiqatu haatal hadat pays quatre laax de haqiqa pays boobu annaha moom sillu Cheikh moom mooy sillu Cheikh wax dëgg moom haqiqa pays ba pays quatre haqiqam kooka lañ tuddee ana mooy sillu Cheikh masalu Cheikh te mooy masalu Cheikh fii kulli samaan nag moom dong la mooma dong mooy ut Cheikh yow kay moo dikki feeñu nga foog ne yow rek du yow moom dong nag moo mën a ut Cheikh kenn ut Cheikh yow moo dikki ci utu ko nag moom mii nii dañ la tuddee naa it dégg nga kon nag lu la kon nag fafam fa haqiqatu haadihi l hadrat haqiqa boobu fii annaha zillu Cheikh Tidiane kii mooy si loolu wa masaroo kii moo nekk ne masaram moo tax fa inna cheikha masaru saat rabbi wa aynul aynu abil abasi kon nag cheikh booba ñi ne ñoo wax ndax ki ko wax ki fa inna cheikha masaru saat rabbi wa aynul aynu abil abasi booba nag buñ ko jëlee ci làmmiñ wala ki ko wax nag dëgg-dëgg mooy xalifa bi moom wax moom ma wéyu nag wa masaru fi kulli samaani wa maqarin wal mawjudaatu am tef yëpp bi asriatu madwiyatu ñeen ko leen fii rajuli tilkal hadrati góor ak pays booba lu yàlla amal yëpp moom moo jël tànkam teg ca xam nga kële dafa wax ñaari tànk kii moom dafa dikk benn tànkam benn kële moom dafa daan xaddamaaya kii nag moom benn tànkam bi moo taxaw ca benn ka lépp nekk ci ronam amul luy facastal génn ci ronam kii moo tax misiri ma nga xam ne xool na ko ba xam ne ko yaaman amada jamiil xalqi mus wujida yaa mi nga xam ne yaay serviteur bi jox ñi yàlla bind ba nga xam ne yàlla amal la ngay nekk xalifa wala yura madadu min xëyri abadan kenn mënut a gis benn toq may bul bàyyi ko coow ñun de waa Mauritanie imdaad na min sa comme daal xar ku teet léegi nag war nartaji minkum wa min fadlikum man la kon nag gis nga fii ñii ñoo gore ñii ñoo xam ne ñoo ñaanee ñii ñoo xam ka ñuy ñaan ka ñii ñoo xam la ñuy ñaan la waaye nag nga di ko bëgg a jël nag ne ko yow doo dara man maay dara tey waaye dof nga waay wallahi li may wax gis nga wallahi li tax may wax lii bi laa dama bëgg ñu koy wax ragal yàlla tiit rekk li ci te wallaay tey jii may wax lii tey laa mujj gis bàyyi tey jii nii laa ko mujj gis tey jii laa ko mujj gis kon nag lii nii ñun waay xam na nekki fii rek doy na sëkk nekki bokk naa ci man de loolu lay ñaan man daal na jël ay wilaayaam na jël xurbaaniyaam na jël léppam daal nañ ko jël ñoom daal man nañ ma booy mbokk ci groupe bi rek ndaxte groupe bi ku ci nekk yaa ëpp doole wali yi yaa ëpp doole xutb yi kon nag yow ngay dem fekk ay baadoola nga di ñaan place baadoola nga mën a ñàkk mën a nekk premier ministre mën a nekk ministre nga dem naan ma daal soo nekkoon planton rek xam nga planton lay tolloo planton rek foofu lay tolloo yaa bon yaa réer dégg nga de seetal innal walaysa ala llahi bi mustankirin an yajmala alama fi wahidin benn woykat moo ko wóyoon walaysa bi mustankirin amul ko mën a weddi ala laahu ci laahu amul ko mën a weddi laahu an yajmala bu defoon alam bii fi wahidin kenn rek taxaw di alam yàlla bu jëloon kenn def ko muy alam kenn mënu ko ci kontor ndax def na ko ci aadam di kon nag inna ibrahima kaana ummatan ibrahima rek yàlla nation la ummatan qaanitan waaw ndax kenn na ko kontor da ko ma jël ibrahima ko muy umma kon nag woowu moom arajulu mooy waaji bàyyi ko fi waa ji nga xamante ni mooy xalifaat cheikh nag ñi xamul ko xalifaat cheikh nañ ko déglu woowu waa jooju la
arajul mooy waay alisi yoo xam ne saara feeñ na ba ñëpp teg ko bët laa yóora fa xam ko fi duniyaa ci àddina ba mu boo ko wëree ba mu jeex doo ko fi gis wala fi aaxirati boo wëree alaaxira ba mu jeex doo ko fi gis waaw ki nga xam ne moom tey ñi nga xam ne tey ñoo jël ne ñooy jël place a bàyyi te ñu ngi ci duniyaa kon nuñ ko nekkee ndaxte waa ji nekk duniyaa xanaa balaa ngay wut balaa nga ne naan ne fa balaa ngay wuti kenn ki nga mën a xam ne fii mooy place am ci duniyaa nga dem ba wala fii mooy place am ci aaxira waaye yow xamuloo duniyaa pareegoo yaa ngi ci duniyaa xamoo ci dara ndakaaru sax xamagoo li nekk ndakaaru xamagoo li ci duniyaa nga bëgg nag ne yow yaa doon waaja dem na tey nag yaay waaja tey lépp te Cheikh Tidiane mi ngi ni de Cheikh Tidiane moo ko waxoon bàyyi mi ngi confirmé ko waa jooju nga xam ne moo uutu mooy waa ji nga xam ne fi laa yoro fi dunya wala fi àxira ay lu mu ci jum nag laa tawra fu dafa xam xaqiqatuhoo xaqiqam wax dëgg de xaqiqa waa ji ku ko xam ndax man ngaa xam nit mas ngaa gis ko xam nit man de tigaguma ko bët xaarifiin yi li leen lu nekk mën nañ ko xam xaarifiin bi laayi xaarifiin bi rahmaan waaye xaarifiin bi nga xam ne mooy waa ji xalifa bi xam nga rahim boo gisee waxul na xaarifiin bi rahim man lam yenal maarifata rahmaani amaaro kon nag xaarif bi laay am na aarifu rahmaan waaye xaarifu rahim ndax man koo dégg doo ko dégg de kooku ndax loo xam te mënta am duñ la ko wóorloo loolu nag mooy xàq dërëm nag piccam xàq dërëm ko fontoo ma dama say laat kon nag xàq dërëm dañ koy liib la waaye kenn du ko teg bët kon nag laa yor fa ak too kenn xam xam kii la de bàyyi nga ne nag kii la de àddina wëral te kat li mu wax nii Muhammadul Misri bàyyi wana xam laa waladul xaaj ba mu bëgg a xam kan mooy borom bagage yi tey dafa jël benn cax waree ko wali ku ñu yaakaar wilaay ci biir Mauritanie kenn tontu ko mu wut ci Sénégal ba dikk ci kër jamonoy Maala Jablaay boo fekk fi benn waay ne ko ci genn gone ci gone yi mu xam ne gone gii de mbaa li may wut yorewu ko yee mu fexe ba nax ba wéete gone ga dal ko dóor cax wax ne ko man day wër naa ba bëgg a dee ci paa bu ne dem naa ci paa yi borom si tuñu guddi yi waaye nag borom paa yi ak seen grand boy ak seen taalibe yu bëri kenn fi du ma ko ndax gone gi ndax xam nga lii mu ne ko lan la mu ne ko sifataani qadimataani haadisataani masaruma adunia wal axira loolu laay bëgg a laaj ko wax de yow gone gi le mu ne ko sifataani qadimataani sifa boo xam ne qadim la mooy xaqiqa la moo de nubuwatu xaqiqat nubuwati wal wilayati ñoom ñaar la masaruma adunia wal axira kenn ka masaram mu masar nubuwatu mooy duniyaa ñu ne ko aalamu risaala beneen ba mooy uxra ñu ne ko aalamu wilaaya mu ne ko waa kóor booy yow laa doon seet yaa ma taxoon jóg nag xam nga lu ma la man foogoon naa ne maa moom bagage yi ak sama xam-xam bi tuur naa fa dee tuuru ba bëgg a dee naan fëgg sama dënn mën a li ngeen di wut comme li daroon im naa rab aati bi ba mu ne bi naa xatamaa la wilaayata xam nga ne moom itam yaakaar xam naa Abdoulaye Wade Hadj moom ci ñi nga yaakaar ne moom mooy borom faydu léegi nag am déedéet maa war a xam ne xaafi si di man mii xay faydu Cheikh Tidiane wax man la mu dem yow naa baal leen ma damaa jumde waaye xam nga damaa bëggoon waa jamono bi tey soo ootee loo xam ne du yow na nga ko déclaré demal ci télévision nga ne damaa juumoon nit ñi wëcci la nga xam jàmm yi itam waaye ngay accéléré seytaane ngay accéléré ngay gën a sàmp de kon nag laa yu'rafu haqiqatuhu ñu ne ko bàyyi c'est bàyyi indi at benn misaal de mu ne Cheikh dem na Algérie dem na Tunis dem na Algérie dem na Qaahira sëriñ suñ dem dafay ut sëriñ de ut ndoolan seex moomu xam na taalibe boo xam ne dem na fu gën a sori fu mu dem te fu mës a dem sëriñ su mu dem mooy doon seen sëriñ kenn mës a doon sëriñam yelantoon ñu xam waaja ñu ne ko mu dee dafa mel ne ni nga waxee rek xam nañ ko de dëgg la de woo kooku soo ko xoolee Abdullahi mooy Abdullahi
xamal tax mu tudd Abdoulaye pare is anani xalifa Tijaan ndax te Tijaan yi moo nekk Abdoulaye moom boo ko seetlee kon nga kii mooy Abdoulaye wala insaanu kaamil lu tax mu tuddee insaanu kaamil ndax insaanu kaamil mooy xaqiqa moom mii nii moom insaanu kaamil mooy xaqiqa moom numéro 4 bii xaqiqa bi mooy insaanu kaamil waxaamilu amaana te waxaamilu amaana ndax li nga xamante ni ñett yi ci kaw li leen tëwoon moom moo ko enu kon lii yëpp moo ko enu mooy Abdoulaye yi mooy insaanu kaamil waxaamilu amaana xam nga moo tax booy oote dangaa waroon xamoon xoote yi soo wootoon ne man maay Abdoulaye maay insaanu kaamil maay xaamil amaana ñu xaw a niroo mu xaw a niroo sax même du dëgg sax du dëgg waaye nag maay xut bu rek xut bu fii moom xut bu moom du fi dara xut moom dafa laas dafa annulé fii moom xut mënu fee liggéey fooy moom balaa liggéeyam xut bu liggéeyam jotagul surga la ndaxte moom manee bar ba ñu ne ay saako la moom ci kanam kii moom ko bëgg a nekk moom dangay nekk Abdoulaye nekk insaanu kaamil nekk xaamil amaana mu xam na ko nag ñu tuddee ko xay ni ramati xay ni xàq talat làq bi làq waqaramatu joxoñ naa ila maani haadihi lxaqaiqi jëm ci ay maana yooyee ay dëgg-dëgg andi naa aaya waaw man daal kii ma jaaxal li may waxee suñ ko firee sax ngeen am problème waaw alquran bi mu ne wa qarramastu ila maani haadihi lxaqaiq xaqaayiq yi nga xamante ni mooy dëgg-dëgg yooyu la bi qawlihi ndaxte fii la mbooloo mi taxaw ña doon wax yépp amuñ mbooloo muñ waxat moom mii nekk ci bàyyi ko ci 4e dikk ci 5e moo tax na ma ko firee ca fële laa ilaha illallah nga dàq laahu kan mooy sa laahu léegi huwa ñu ne foo place nga ne laa ilaha illa huwa dàq naa moo kat foo jëm anta ñu ne anta nga foo de mooy place na waaw ñu ne mbaa juumu la mu ne laa ilaha illa ana kon 4e amul ñu ne fii la am mu ne déet wa ma ana ila basar mislukum fii nag moo dikk ana bi dikk ci biit mbindee fi man nag ni ngeen nekkee nit noonu laa nekkee nit dëgg la de waaye yooxaa ilay li nga xam ne moom xaqaay lañ ko roof nag moom la ñuy roof ñun loolu nag yooxaa ilay ma dafa am luñ ma roofaale nag kon nag bañ dikkee nag mam toog bi mu nekkee nag mooma ana ila basar mislukum man nit laa comme yéen nag waaye nag faxta biroo yaa uli absar nag xalaat leen sama nit yi nit nii di ngeen ko xalaat ndax xam ngeen kii nit ki teew faxta biroo yaa uli absar waxuma bëti bët yi ci bopp yi waaye bët bi nga xam ne mooy bët yi ca dënn ya xalaat ci alhamdulillah dustoorun mooy suñu constitution bi nga xam ne ci la nguur ak waa ji taxaw moo di alhamdulillah mooy constitution bi maanaaw luy maanaam alhamdulillah àndal isma naka turwa kenn moomu ko li saatoo ko moom de wallaamu laam ngañ dugal ca tura nag saa yi datoon nañ ko faa roof pour nëbb dara dégg nga dafa am loo tax ñu bàyyi fa laam ca alhamdulilah pour bëgg a am luñ fa làq ñu ne alhamdu waaye laam nga dañ ko ca roofaale rek waaye nag saayid la wal abdu lillahi kasaale ko tam laam nga ci abdu ba kon dañ ko faa dolli kon nag nga ne ahmadu lillahi ndaxte boo laam nga rek ahmad la lay indi soo dikkee nga dindi nag langu fa de nga ne abudu lillahi
kon nag ba tey nag ñoom ñaar ñoo bokk gis nga nag boo tax na boo bëggee jàng tur tilaaw nga koy jàngee bul ko jàngee qiraa da ngay dindi sa laam nga sànni fële su ko defee nga dikk fii nag laam gi nga dikk fii nga fekk mu sànni ko fële bokkut ci nga jël sa ñeent delloo ko ca ñeent ndaxte 5e bokkut ci pays yi 4 rek base yi yëpp 4 dong la soo ko delloo ci 4 du nekkati 4 1 dong lay doon kon nag bàyyil nag ndolli ni bàyyil ndolla ni sànni ko fële aka naqaree kam aka naqaree rañ aka naqaree sànni li laay ka saalika foo wali saati aydan walla moo saytu fali saa leeta yéeg am ñuy def ak siddiqa boo déggee ñu ne siddiq al ubudiyatu moo nekk ubudiyatun mooy siyaadatun la saasiyatun boo déggee sang bu set wecc kuñ naan sang bu set wecc mooy siddiq bokk na xàgg na ci maqaam ubudiyatu is na moom siyaas ubudiyatu maanaam siddiq bu nga ko xàgg ci maqaam ubudiyatu saatu muy siyaatu saasiya ku xàgg ci siyaatu saasiya xay na xamaa lay doon jëmm joo xam ne moo ko gis mënoo ko teg bët ku sor garam bu taxaw sa kanam du moom xay na xamaa lay doon booba moom boo àggee ci siyaatu saasiya bi iya moom aynul ama wa akbarituha fi aqali mooy ngandeem nga nag al ismul xaas mooy ismul xaas boo déggee ismul xaas ba tur nga xam ne mooy saatu ismul bi nga xam ne moom lañ jagale mooy akbariyatoom siddiqi ba akbariyatoom moom la akbarita al islam da nga moom la wa akbarita al islaamu xaas moom la xen da laay falaaw laa wax nag waaye nag xalxi ak fa xalxi bi moom boo nekkee demee ci laaw mooy akbariyatu foofa boo demee ci jaam yi moo gën a mag moo gën a forte jaam yi moo tax si bii xeetu bii bañ nekk ci butoon moo gën a for mboolem kuy for bañ dikkee ci bitin wa sidqu fil qaari wa sidqu lam yarima moo tax ba ñu àndee de gàddaay mu jox foo dem foo teg tànk ma teg fa tànk pour wan dëgg woon ci biir boo demee ñun siddiqul akbar ak siddiqul asqar waaye siddiq rek la boo demee ci biir ci fële moom la boo dikkee ci xel inna diina hendallahi fallaahu laa wax na diina fallaahu al islam mooy islam boo bëggul xam na kon nag boo xamee diina fa biir mooy diina ji nga xam ne moo jëmi diina ji taxaw nii jëmi diina ji nga mën a taxaw nii mu ñu tuddee ko islam mooy jëmi diina nga xam ne diina fallaahu moom la de te kon nag mooy kan mooy kooku wa min al islaami xam na ci islam boo xam ne xaamul ñépp a ko bokk mooy islam yaa xam ne mooy ashhadu an laa ilaaha illallaah ashhadu anna iqaama salaat itaa'a zakaat sawmu ramadan hajjul bayt ñépp a ko bokk deuxième waqaasut am na doo xam ne spécial la ñoo xam ne moom ku bokk ca waa spécial ca xaas ya doo ca bokk wa xaasatul xaas bay seggee ay gars yi ñañ ca seggaatee ñoom it am na mooy moo ko nag mu indi la al islaamu wal imaanu wal ihsaanu nekk ci islaam taxul nga bokk ci imaan moo tax qaalatil aaraabu aamannaa qul lam tu'minu walakin quulu aslamnaa dugg ci islaam taxul nga dugg ci imaan walakin quulu aslamnaa wala may qul imaan boo demee imaan balaa moo ñëw da ngaa dëkk ci pays xaas boo demee nag ci pays xaas nga dem ci xaasu xaas nag nga boole imaan bi islaam ak imaan bi nga boolante ne muy benn dank nga indi nag ci ihsaan boolante muy benn dank mooy kon nag dafay dikk xawlaa fàttali kañ dañ wax abdullahi ak insaanu kaamil ak xaamilul amaana bi ñu waxoon fële daf lay fàttali kon nag mu indi loolu kon nag fa xaamuhoo xam lam taxul fiixut
saratun benn fepp minal islaam meloo bii ci moom islaam matale amul ku ca mucc luy islaam dëgg-dëgg mooy taslim nangu liñ la tegoo xam nga nopp luñ ko sant dégg ba luñ ko sant xool jëpp moo tax nopp la muslim la bët muslim la bakkan muslim la làmmiñ gémmiñ muslim la loxo yi cër yépp muslim lañ xataa nga xam ne moom moo ne yàlla amul sax muslim la ndax forcé na ca taxawaay bañ ko taxawee xee mën na ko bañ mën naa bañ a nekk nit forcé nañ ko kaane dem na taslim ndax tëjali wextaan la mën na ko bañ suukar muslim la ndax tëjali neex la ndax mën na ko bañ lemon forox la tëjali forox la ndax mën na koo bañ mango neex la ndax mën naa bañ neexaay kon nag képp ku lu xam ne na nga taxawee kulul muyassarun limaa xuliqa mooy nga nangul li nga xam ne moo tax ñu amalee la foofu mooy islam boo xam ne ñëpp nangu nañ ko yow la tax basan ma indi xam nga basan lu tax ma indi taleet na ñëw reer xam nga jant bi xam nga loolu mu indi xam nga sa liggéey de doomu aadama rek moo xamul liggéeyam kon nag lii mooy islam boo xamante ni amul kooku fiix moom lam yaxloo saratun al islam min sax bii woowu moom aljiriyaanu mooy ngay daw ala muraad xaq lan laa ko bëgg ci yow nga de ko defee mu neex la mu naqari taw xan wa karat loolu mooy al istislaam képp koo xam ne yaa ngi ci woon kiliftaani kii mënoo bañ a daw ci nam la waxee mu neex la mu naqaree li tax nag julli raw moom nangu gi nga nangu nag nangu ko ci biir nangu ko ci biti nangu ko ci boolante yëpp fa nga rawee moo tax moom boo ko nangulee xamul soxla ci bagage bi def naan jëlal waaye nag soo lankee mu nangu ko pare aj ca safara léegi kat mooy indil dugg safara ak yooyu wa qaasuhu islaamu qaas alqiyaam mooy nga taxaw nag bi muqtadaal xitaabi ci càkkutéefu kaddu ak taklif yi nga xam ne dañ koo teg fi alami naasor la yàlla santaane nañ ko def ci ay farata nañ ko bàyyi ca lañ aaye nga taxaw ca kàddu ga nam la ko waxee ca defal ak bàyyi loolu ku ko nangu fii nii xag nga ci islaamu xaas waaye boobu de dina moom sax duggoon ci lislaam te waaye ndaxte tànk yaa ngi bàyyi benn ci defal ya ak baxal ya rek gën defuloo santaane bi defal ya nga def naa ko bàyyi naa moo tax ñu tudde ko imtisaalu awaamir wacc dama naa moo tax moo maqaama taqwa mooy foofu mooy te nekku tere yi def santaane yi loolu nag mooy islaamu xaas wa xaasu xaas yi nag bi nga xam ne moom lañ jagle xaar te bit jagle ya moom xaynu siddiqiyati mooy jëmmi siddiqiya jëmm jëla jëmmi siddiqiya moom mooy xaasatul xaas moo tax toujours boo dikkee is moom dikkee ne laaxul ne rahman rek dafay dikki ca rahim gis nga ren boo dikkee boo gisee mu nangul ko lool ba pare nga dikkaat ne alhamdulilahi rabbil alamin dikkaat ne arrahmani arrahim ca beneen ba beneen bu ñaareel bii mooy siddiqee bi nangu ne nangul naa la ba lam ko nangul ca biir loolu tax ñu indi ko ñaar yoon indi ko ca biti moo tax nag boo dikkee ne jàng faatee yow nga wacci bala ca biir dikki bi ci biti bii nga wax ko coupé nga ak coupé nga de ndaxte yow bële nga war a xenu ba pare foofu nga jëlee engagement ba jël engagement nga doo jëlee engagement nga doog a liggéeyal xam nga léegi soo fekkoon ay maçon ngay liggéey benn tabax yow dem la ba ca patron ba nga ñu noté la nga dikk ci liggéey bay ngëri boo ci jot gars yi fooy nga dikk taxaw ñu rappel sa tur nekku ca nga naa du ngeen ma joxe ak ku la engagé kan gis nga ñoo ci bismillah rahmaan rahim noonu la demee dañu waroon jël engagement doog a engagé wu nag bismillahi rahmani rahim d'accord ngeen acca alhamdulilah nga d'accord na ko d'accord nga jël nga xam di jox ko la waaw d'accord acca ko nag na nga xam ne arrahmani arrahim nag alhamdulilahi laahi nii alhamdulilahi laahi mooy kan mooy rahmaani mooy rahim yaa fii nii kon nag nii mékkee woon na leen mooy mékkee nii ay waay yàlla tudd ñu xam na kaw li waaye kon nag
lii laa la wax nag mooy xaasul xaas kii mooy xaymu siddiqiyati su ko defee fa taraxaa dafay augmenté awala maratibil ubudiyatu dafa am ay numéro 1 moom itam 2 ak ubudiyatu te siddiqiyatu foo ko diggee mooy ubudiyatu foo ko diggee moo di wilaayatu kon nag nga commencé yëg te martabaay ubudiya fan nga jëm ila siyaadati jëm ca siyaadatu al mutlaqata dafa am siyaadatu mutlaqata càng gi nga xam ne càng ko yemul fenn na nga dem baal ma nga dem nañ bàyyi seen tool yi dañu aaj ci xiir ñoom jigéen yelal foofu dégg nga ila siyaadatu mutlaqati siyaadatu mutlaqati kaay am dama la jox leen nee na ñu jël sarax te noppi dégg nga fii nag mu ne nag watadali ilal ubudi ña nag mu dem nag ila siyaadati al mutlaqati càng ga nga xamante ni amul fa mu tënku foofa lay dem nag watadala seetal siyaada ba lay dem de ba mu dem ca ba mu bàyyi ko ci ëbbati ila mu bàyyi ko ci martabatu ila awali maratibi ubudiyati fa lay déparé fu mu jëm ila siyaadati mutlaqati jëm siyaada mutlaq su ko defee wattala ay ila siddiqiyati mu yoraa jëm siddiqiyatu ilal ubudiyati ana kii ana baaba kaay déglu lii xam nga kon lu ma leen wax lu ma leen wax li dafay nekk loo xam ne luy gis la xam nga ba nga xamante ni xay nu siddiqiyee dikk nga ci boo dee foofu bul ko xay nu siddiqiyee boo ci dikkee kaay li ma leen wax nii léegi nga dégg bu baax ba nga bàyyi koo ci bismillahi rahmaani rahim ba fa nga xamante ni mooy ay nu siddiqa fa taraka ila awli maratibi ubudiyati nga départ ci awli maratibi ubudiyya foo jëm ila siyaadati al mutlaqati nga dem ci siyaada nga xam ne mooy siyaada nga xam ne am fu mu yem soo ca demee nag wattadali mu yoraat ay den ila siddiqiyati mu defaat siddiqiyati kon siddiqiyatu awal ba nga départ ci siddiqiyati awal ba nag